Antes de tomo tu mal papá ni tira oye no, más tirate. Anda la máquina. Mugu jugu wulla oye no, más tira. Más suave. Ayá. ¿Qué no hago ni dando? Yalla yalla ngi ni am yalla yalla lay bur ñak yalla lay bur
jeul nga yob jeelal han lewul na la dong jeel nga sukar gor la yob yob la yonne waw yob ci fekke ya ko mom jeel wosugo jam yalla waw wosugo jam yalla jeel nga yob ko yalla akena na rek jam jeel nga yob lu ci mo la jam yalla borom ko dama nga dox kemul ñu sëngël fekk la dëkkul la dama ñu ne sax xaar bo ngeen ma xaar ñeen ay wi ba sëngël la dëgë dafa dox na ko carto la kess ne yaay ya ba gis 4 mètres sa yaay 5 mètres papa 7 mètres comme moy kilifa gi 150 000 mo ngi bir caisse bi mais sa yow sa papa ko mom kon ginnu sama gëré phase bo eh fatol na ko mo ngi bir caisse bi yow gaan man dama ya xam di way tamit luma metti won ci kër gi rek tay neex na ma nañ ko genn ku nekk jël li nga mom ku nekk xam ni nga def kon yaw lu tax amo respect ci nit ñi lan la yaa ngi dugg fekk ma maat sa papa ñuy waxtaan xamoo lu ñuy wax da ñew naan kër gi luma fi nakare luma fi neex yaw fi lan mo la wara nakari ci kër gi gis na mbuus mi ngeen gene ku nekk jël li nga mom bamba neena ma day xat ci kanam jox leen ma rek ma dem man yaw bamba deegal koddu rojo xaya ci neewon bo and ci pero yo le waxuma rojo mbuus koddu yaw lu tax amo respect yaay limay wax dafa am importance de te limay wax dafa ma intéresser mbuus ma ngay wax mbuus mi gene mbuss mi nak ku nek jeul li mo ñoo dimbalé mbuss yow ban mbuss sañ fi gene gene leen ko ku nek jeul bay wayna mbuss waw bay wayegul mbuss de yaay gene leen mbuss ma ma ngay bay ba mbuss bi sukkat la mew nescafé yow lo am ci mbuss bi mbuss li ma ci amal reey sax bay wayna mbuss bay wayna mbuss bay wayna mbuss bay wayegul mbuss de ndax samay 4 mètres jeul né ranc nga am ci 5 mètres sama papa am ci 5 mètres ak sama géré fa seba 150,000. Ngen na bay wayna mous. Genn len ko. Hay hay. Indi len mous mi. Bu fekke da ngeen ma bëgg tek dem, ngeen wax mako. Moteur bi nga lamal won pap. Ci lako dugal lepp lepp ci mous. Genn len ko rek ku nekk ki. Mo gën. Ba ma day xala. Li ya yawit bala nga maye do xol. Ah, war sa gëma. Eh. Lan lañ maye? Wa sa. Gaw. Lan lañ maye? Mous. Bon mbuss mbuss bi fi pap sefo la lay wax na bu yaaye fi joté ak joro bi xam nga mama say da pank di ciow ak mom ci soukar ko may indi ko fi pour mu tok batal fa yalla pap ñew sa papa jël kess ki dako jëlal sa papa jël mbuss mi dès l'air yi mu jox ko na bu yaaye mu yob mom da xol sax xol wa man na ne lol non man na ne kon fa yow way indi jaay na bu yaaye mi ba do la na de mom bu demé gis lolou du ñew isko yobinako ha comme ko wolé nan may kan ci keur dama léni aba yo eh sa sa bu jëm mom juruma do juru sa bi dama bu xam na dama mais mu né day genn juruma joju do yow togal mané na sa sac bi na duggat yow togal ñu lay neuré di lat nak rañ wax yow togal ki da lay nak ki day roga jéro na bu ñaan eh bayu gembal bayu gembal ci mu wax lim ba do ko doxal mo tax mako doxal do xam ay la tay la ba nga ja sa jaat ñewu Ah? Yo ay di jay. Day kat rek. Yo fay ngay nek ma. Yo mën nga la da kenn ma ra day dalé lo koy bañ. Dama sé xam nga? Ndabu jay bi sa xarit la. Basi la. Ma ñu la koy xolé. Yo ko am jëkke war ka sé ko mom dana ba di ko doxal. Da wor dé. Ci ko la gëjé. Da wor dé. Amul da nga. Da wor dé. Yo da tay la lepp du leer rabu mom bu mako fa fekké mo xam ni lepp du la jëk ci day ñow. Jëk eh bay fa dé. Bu ma la dé. Jëw ko ak fay da ba dé. Kess mo day gën xana la né. Kess day jé ko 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 ko